asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey tomb yu gàtt la waaye rawatina yi nga xam ni moom la ñuy ubbee mu jëm ci xale boobu ñuy wax Khalifa, defe naa rappeur lañ ciy teg. mu mel na am lente naag yoon ba def nañ ko mandat de dépôt, mooy yóbbu nañ ko ca kaso ba. am nañu ci ànd am nañu ci àndul, man nag ci ñi ànd ci mu dem ca laa bokk, ndax yàgg naa koo wax ci réew mi, benn citoyen warul am droit di saaga moroomum citoyen wala muy bunduxataal moroomum citoyen wala muy sosal moroomum citoyen te amul preuve. koo saaga mën na laa yóbbu ci yoon, koo bunduxataal mën na laa yóbbu ci yoon, koo sosal nag li ci des mooy indil preuve. su fekkee ne am ngay preuve fa lillahi alhamdu wa shukru. dafa àndoon ak nguur geeg àndul ak nguur gi, dafa ànd ak ñu mujj ñeeg àndul ak ñu mujj ñi, loolu lépp amul importance. li am importance daal mooy Demba Ka defe naa moom la joteen, mooy kiy defar EDK yi ci biir dëkk yi. am na ay kàddu yum ko waxal, kooko porté na ko plainte, dem na. su fekkee ne am nay preuve gaw ma ne dana fanaan ca kaso ba wala mu fay yendoo. bu jàllee mooy kon la mu doon wax andiw ca preuve. loolu nag c'est aussi simple que ça. ñu ñëw ci relevé de compte bi nga xam ni moom la ñu wax ne benn banque moo ko kii. defe naa ne maa ngi ko jëkkoon a dégg ci xale boobu ñuy wax Clédor Sène. du sax xale, dootul xale ci man wax dëgg yàlla. moom laa jëkk a déggee muy wax ne gis naa benn relevé de banque, waaye dafa mel na moom ci boppam sax daanu na ci biir pax ma. ndax la nga gis su fekkee dañ la ko won, waa ji nee na partagé wu la ko, waroon nga ko xool bu baax. waaye su fekkee ne nag xooloo ko, yàkkamti woon ngaa génn di ko wax, mel na ne daanu nga ci pax mi tey. xaw ma nag ndax compte boobu ginnaaw bi am na benn xale boo xam ni indi na ko di sekke ko benn par benn di wane ay incohérence yu nekk ca biir, ay ñàkk méngoo ca numéro compte yaak nangam nangam. nga kon relevé de compte ba dañu ko falsifié. loolu mooy li am. man nag kooka laa gën a gëm, parce que am na lu ma xamas lëf ci ay numéro compte ak ay yamu àndal. nga yëkkati benn information brandir ko mu toll noonu, ñu tudd ci ay milliards, lépp daanu ci biir ndox. loolu moom wax dëgg yàlla bokkul ci façon yi nga xam ni dana tax nit crédible, mooy loo waxati ñu mën laa dégg. kon Macky Sall def na njaaxum ak i nduxum yoo xam ni loolu kenn sañu ko nattable, kenn du ko miim. waaye buñ koy sosal day tax mu lëndëmal leneen ëllëg loo xam ne dañ koy sulli. bu ëllëgee buñ ko génneelee lu dëggu, soo moytul lii day suul loola. kon nañuy moytu di wax ci deram loo xam ne lii amul cëslaay. ndax bii de moom wérul moom, te nag ku ne xam na ne wérul. man sax ba mu ko bañ koy partagé ak man teel naa cee jot, waaye ku ca teey laa noppi ca. document bi leerul woon sax ci bind, ginnaaw bi laa ci am benn bu leer naññ, waaye photo bañ ma yónnee leerul. moo tax ma teey ca lool. man nag noonu laa bindoo léegi ak réseaux sociaux yi, wax ak jëf bu ci ne damay dellu vérifier ko. loolu gis ngeen ma koy def ci samay vidéo, te yu ci bare da ngeen di gis ne sax na ma ko duutee baaraam du bokk ak na ko ñeneen ña waxee. ñu yem foofu ci wax jooju. kon leer na, boobu moom nekkul ci deru Macky Sall. xëy na beneen la mu yenu leneen yaakaar naa ne moo gën a diis loolu. yàlla na ko àddina dox ba leeral. ñu wax ne am na jigéen yoo xam ne nee nañu dañoo mer, dañoo am lu ñuy revendiquer, dañoo fas yéene génn ci mbedd mi def yaramu neen marche.
ñi naan loolu bu mu fi amee nangam nangam déedéet bàyyi leen ñu marche nañu summeeku wàcc ci mbedd mi. loolu xale yi mbër yi di wax nañ dëggal seen bopp wallahi man contre ma loolu nañu dëggal seen bopp summeeku nag nañ fexe nag ba buñ fa nekk di jéem a masque lii ak la ca des déedéet nañu dëggal seen bopp bu ñu sol soutien-gorge akub slip boole ca nañ def ndungu nañu juddoo woon ci seeni ndey kon danañu xam ne doom neex na ndeyam. ngeen traversé marché Sandaga bi bay waaj a àgg RTS bu njëkk ba da ngeen xam ne lépp dëgg la. kon yéen seeni wax jarul sax ñu ciy nokk di wax li ma leen gisal fi mu ne nii li ma doon ab seetkat dama daan gisal naa leen loo xam ni allahu akbar da ngeen xam ne lépp dëgg la sumbiku leen yéen dëggal leen seen bopp rek bu bés baa bu leen ci xalaat ay police xoolal yàlla xam na ne police bu du wàcc encadré leen dañ leen maanaam police ñëw ca sax ay seen jàmm yéen police ñëw ca marche boobu mooy seen jàmm de lu ko mooy da ngeen li ñuy wax ne da ngeen daj guy ñëw leen ay féministes c'est le mot qui est péjoratif comme putschiste marxiste yéen du ngeen dara des frustrés fu ngeen gis femme bu ñu naan féministe femme bu amul kilifa la maa leen wax lii jëkkër ja yilifu ko am yënga ne ca biir kër ga xoolal ñuy dab di ñand loolu xale yi di wax foo gisub féministe laa wax xoolal fukki féministe yoo gis nag juróom-ñeent ya ndeysaan ay frustré lañu li ma leen di wax wallahi du ay xas foo gis fukki féministe laa wax juróom-ñeent ya sëy nañu ba tas ña ca des mënuñoo am jëkkër ñenn ñi fi ay fii li ma leen di wax lu wér cëng la te mën naa xool leen seen wet xool leen ka ngeen dégg ci seen koñ ñu naan féministe la sëy na ba tas boo demee sëy ba neexutoon mu mere ki jëkkëram mere waale góor ñi kenn ki wut na jëkkër ba tàyyi mënu koo am dégg nga mu commencé naan day défendre ay moroomu jigéenam défendral sa bopp moo gën gis nga ñii seeni wax jarul wax nañu xaar bés ba rek ba ñu génn rek marche def yaramu neen léegi yéen da ngeen di xaru rek. ñu yemale kàddu gi foofu ci loolu di sant suñu borom tabaraka wa taala li ñu koy sante mooy président de la république du Sénégal Bassirou Diomaye Faye dem na ci dajeb ONU boo xam ni bii ku ñuy wax Xavier Bettel da ko faa joxar bi baaraam ci waxi criminalisation mbirum góor jigéen la ma ci xalaatoon it wax naa leen ko defe naa ne vidéo bi soreegul ci juróom-ñaar wala juróom-ñetti vidéo yi ma mujj def ku ko ci seet di nga ko ca gis loolaa cay sama position wax naa ca la ma ca xalaat waaye Xavier Bettel moom guddub bakkan bay dugg ci mbirum Sénégal président de la république tontu ko tontu boo xam ne bii dafa gàtt waaye namu feeseek njëriñ lim ko wax dafa ne ko il est nécessaire de rompre avec toute tentative d'imposer des normes civilisationnelles unilatérales mu ne jot na sëkk ñu teqalikook salaamaaleykum maaleykum salaam nga dikk ne rëj sab xalaat ne ñun duñu xalaat dem jël say baaxi maam ak say aaday maam wala sam réew la fa mën a wéy nga bëgg dikk di ko saxal ci réewum jàmbur nee na loolu dafa war a jeex loolu la président jëkk a wax nee na du France du Angleterre du États-Unis ñoom ñoo war a am seeni baaxi maam wala seenu doxalinum réew ñu dikk bëgg ko imposer Sénégal ne ko nii daal ku ko def moo gën Sénégal it dafa am ay valeur am aussi bien ci wàllu aada ak cosaan ci wàllu diine ak ci wàllu pas-pas kon faw ñu sénégalais ñu bàyyi leen ñu xool lan moo ca gën a méngoo ak ni nga xam ne ñoon la majorité sénégalais yi saxal bu ñu demoon tey jii ba ne ay ca ñi fi nekk ñëpp ci Sénégal d'accord nañu téeméer boo jël juróom ñaar fukki ya d'accord nañu ne na fi góor jigéen ñi nekk di lëmbe ay ca su boobaa ñu ne kon majorité bi ñoo ëpp doole kon nañ ko def waaye Sénégal ñi nga xam ni bëgguñoo dégg baatu góor jigéen nga ne par force dañuy ñëw dégg nga maam yombalal leen seeni mbir mu teg ca ne depuis son indépendance le Sénégal a toujours défendu l'égale dignité des cultures
et des civilisations. Et cette diversité doit continuer à être la base de la coexistence pacifique entre les peuples. nee na depuis Sénégal bi mu amee indépendance nee na Sénégal dafa sàmm tolloo goo xam ne gi askan wi yépp dañuy tolloo ci wàllu dignité ak culture ci maanaam baaxi maam ak ay ndono ak ay valeur nee na ak diversité kenn ku ci nekk am foo jóge indi sa melokaan ak sa xalaat ku ci ne ñu sàmm ko te loola mooy tax peuple yi France ak Afrique ak Europe ak États-Unis ñoom ñëpp mën a juboo ci dara ànd bu rafet kenn ku ci ne wormaal sa moroom ca la mu gëm wormaal sa moroom ca la muy doxale ak na muy doxale am réewam nee na respect boobu bu amul faw jàmmarloo am mu ne aucune nation ne devrait imposer aux autres ses pratiques ou ses valeurs comme norme universelle nee na amul benn réew mu mën a am droit dikk ne réew sàngam kaay leen ngeen doxale nii ndax nii la ñuy doxale ñun noonu ngeen di doxale xëy na méngoo na ak seen baaxi maam méngoog seen diine wala seenu ñàkk diine wala mu méngoog seeni jikko méngoowul ak suñu yos kon yéen bàyyi leen ñun ñu dunde suñu bos nii ñu ko bëggee ndax yéen a ngi dunde seeni bos ni ngeen ko bëggee loolu mooy tax àddina jàmm am waaye nga dajeeg sa moroom nawloo woo ko ci xalaatam nawloo woo ko ci gisinam nawloo woo ko ci aw doxalinam di ko ŋàññ di ko sikk di ko étiqueter parce que tout simplement yaa jàpp ne yow yaa ko gën a yeewu yaa ko gën a avancé yaa ko gën a xam àddina loolu président de la république moom la tontu Xavier Bettel moom nga xam ni moom moo ko doon jéem a joxor bi baaraam pour ñu imposer Sénégal ñu bañ a criminaliser affaire góor jigéen tontu loolu nag yaakaar naa ne siggal na askan wi siggal na réew mi dalal na xelu nit ñi yokk na yaakaar parce que boobu tontu wone na ne kon position bi mu ci am moom nëbbuwul mooy luy xew fii ci Sénégal sénégalais yi ñoo koy décider seen bopp sénégalais yi ñoo naan nii la ñu bëgg suñum réew doxee bu ñu ko demee yóbbu ko mbooloo ma wat jàpp ne nii lañ ko bëgg a defee su boobaa ñu soog koo saxal doxal ko waaye du doon loo xam day jóge bitim réew ay loi yu xam ni fa la valable ñu bëgg koo valable suñu kaw loolu kon ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax di ko ñaanal tànkam gën a dëgër bu baax ba yi nga xam ni mooy raam jóge ci ñag ba bañ a dugg ci suñum réew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.